xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. jërëjëf jëf mbokki Jàmmarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontaante seen xarit seen doomu ndey Ndiaga Star ngeen di gis ci waxukaay bi mbokk yi comme ni ñu leen koy faral di defee di leen toppal làmb avant pendant après ku ne xam na ni combat bi mu desee daanaka 7 jours ñëw naa fi def émission ak Serigne Khadim mi ngeen jàkkaarlool borom réew mi ci combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Prince ak ki nga xamante ni mooy Modou Anta bu Thiès mbokk yi combat bi moo amoon dimanche bi ñu génn. mu tombé woon ak le 4 mai 2025 ci arène nationale Serigne Khadim nag am na lu mu ci waxoon avant combat bi moo tax mbokk yi tey dañuy ñëw jël si ko mu fas yéene waxtaan naka nan la gisee li nga xamante ni mooy combat bi doxoon ci diggante Modou Anta ak Prince Serigne Khadim man Ndiaga Star maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw asalaamaaleykum gannaaw bu ñu sant yàlla rek julli si yenent bi di sant suñuy ñaari waajur di sant waa Jàmbaarloo TV yëpp di leen wax ne ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di ndokkeel ñu ngi leen di tatagal. di ziar mbokki diaspora bi di ziar mbokki Sénégal di ziar mbooleem nit ñi di ziar ñëpp di béggee ñëpp di kontaan si ñëpp di baalu àq ñëpp te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax waa alhamdulilah rek comme niñ ko waxee woon rek moom la yàlla suñu borom nag moom mooy maye. te yàlla bu mayee nit ki nañ ko nangu. xanaa dinañ nangu boog wala nangooguñ. ah dama lay laaj rek dinañ nangu wala nangooguñ. war nañoo nangu de. ah lu des. day na war de. ah combat baa ngi noonu de avant ñaari vidéo def nañ ko ci combat bi boo xoolee njëkk nañ fi génn def combat ci diggante Prince ak Modou Anta génnaan nañ dernier li nga xamante ne moom mooy réglage yi ñu génnaat def vidéo ci li nga xamante ne moom mooy Modou Anta ak Prince léegi nag bi combat bi jeexee lu ñu gis lan ci waxoon ah moo tax Sénégal dama ne leen seet maa fi man waaw maa ko fi man déggoo leen ma de dama ne leen seet kullukum laa la wax de boo taxawee fii ak ku mënti doon ma jàngal la ko. amoo ci morom rek ndax sànq li ñu teree woon a commencé suñu émission dafa am ko doon seetal loolu moom moo ñu teree woon a commencé suñu émission mais tey sëñ bi da ngaa sol lu weex tàll. waa tey dama woote jàmm laa paix laa woote gars waa tey dama woote jàmm laa paix ndax dama kontaan. parce que ñi ma fi woo dégg naa lu ne si làmb jooju. bindal nañ ma lu ne si làmb jooju. mais saa bu ñëwee rek man juy leen parce que man maay borom arène nationale. balaa nga xam ne man maay borom arène nationale nag ah ñu jëm ci yeneen combat yi nga xamante ni moom lañ jëm ci waaw yu nekk suñu kanam parce que am na yu nekk suñu kanam kon dañuy sant yàlla li nga xam ne fi may njëkk a ñëw mooy Modou Anta laay tojal parce que Modou Anta dafa nekk mbër moo xamante ni mbëru tuur la benn Modou Anta dafa nekk mbër moo xamante ni wallahi lasi laa ilaha illa huwa daa am lu nekk ci Modou Anta comme lan Modou Anta dañ ko yàq waaw bi làmb ji jeexee ma seet ko Modou Anta dañ ko yàq balaa moo jëlaat combat na dem defaru ji na ko seet bu baax wallaay la fii laa ilaa Modou Anta dañ ko yàq Modou Anta dañ ko kar ci làmb mais li nga gisoon ci njëlbéentelu combat bi gisoon nga sax daanaka Modou Anta taxawaayam mook Prince nga ni ma bu njëkk ba Prince a gënoon baax taxawaay mais guddi yi 50-50 la waaye nag bu farluwut foqati mun naa am ci digganteem ak Prince waxoon nga ko fii ci Jàmmarloo TV ba dégg naa waa kër Modou Anta am na ku la ci woo waa kër Prince tamit am na ku la ci woo ñan nga ci jox tegtal ak ñan nga ci jëf dëgg lan moo tax nga waxoon làmb ji 50-50 la ak lan moo taxoon nga gis foqati bi te foqati nañ ko waaw xam nga Modou Anta bi muy ñëw ku ko gis ni mu bàkkoo waaw ak ni mu sawaree waaye Prince bi mu dëppee gënn gi la sama xel tey bi mu dëppee gënn gi ci biir arène nationale la ilaha illallah dafa dëpp gënn gi rek sama xel tey wallahi la fii Prince dafa dëpp gënn gi rek sama xel tey allahu akbar ndax gënn da ngay dëpp ba pare soo dëbbee ba pare da ngay foqati génne ko kon lamb ji dafa ñëwee woon ci Prince lamb foqat Prince ci biir arène bi la liggantee lamb ji la ilaha illallah ci biir arène nationale xam ngeen Prince bu ngeen xoolee dafa ñëw indi beneen mbir era dafa ñëw toog teg daa ñëw ñu tegal ko benn chaise mu toog teg bi mu toogee teg Prince mi ngi jàng lamb ji waaye Modou Anta li mu indi woon ci lamb ji dañ koo foqati
kon indi woon na ndam bi. indi woon na ko mais dañ ko fokkati. mais lu tax nañ fokkati ko nag ñu ngi ko fokkatee ci wàllu sarax lamb ji ñu ngi ko fokkatee diggante 17 heures. 5 heures jàpp 18 heures. 17 heures 18 heures. foofu lañ fokkatee lamb ji. avant 17 heures 18 heures di jot fokkati nañ lamb ji yàgg na. allahu akbar. moo tax moo tax ñoom ñu sàkkar ba ñu fokkati lamb. waaw mais xam nga lan mooy problème bi parce que xam nga tey nit da ngay xam lamb yow Modou yow ana Serigne Modou Anta yi loolu laay laajte. ana Serigne Modou Anta yi ana yu loolu laay laajte parce que lamb tey sa mbër ñëw nañ dëppal ko gënn gi dëpp gënn gi dëppaat gënn gi dëpp gënn gi dëppaat gënn gi foofu ban tegtal la Modou Anta war a def pour mën a téye victoire am. la ilaha illallah. foofu ban tegtal la Modou Anta def pour war a mën a téye victoire am ma ne lamb dañ koy topp lamb kenn du ñaanal mbër rek bàyyi ko ne ko demal yaa moom ndam li lamb ji à tout moment mën nañ ko wëlbati. dëgg la. te lamb ji barki Seydina Muhammad dañ koo wëlbati. wëlbati. lamb ji dañ koo foqet lamb foqet la dañ ko wëlbati. ak confiance bi Modou Anta yoroon. déggoo li ma la wax de lamb ji dañ koo wëlbati. lamb ji dañ koo wëlbati. lamb ji ñu ngi ko wëlbatee ci gënn gi. kon gënn gi daal coow li moom la. coow li gënn gi la. mooy ndayi mbilli gi. coow li gënn gi la. la ilaha illallah. presse dafa ñëw ak ni mu presse dafa doy waar presse gars yi nañ ko bàyyi xel de. presse dafa doy waar. man de bett na ma. presse mbaru tegtal la de. presse ni mu ñëwee arène nationale. presse bi mu ne tekk toog. presse bi mu ne tekk toog ni gars yi ñu ngi lijjanti làmb ji. ñu ngi lijjanti làmb ji. gis naa tamit mu jël ñaari bale. di bale ci lang géew bi. di wër géew bi di bale. foofu la ko faxas. di faxas boobu faxas na Modou Anta bu yàgg. la ilaha illallah. bale yooyu du bale neen. bale mu fekk foofu. da lay tuuni sànni. dëgg la. moo taxit Modou Anta nan lañ ko daanee dañ koo téye rek sànni ko mu dem. mu oyof lool. ci biir bëre bi. te maanaam ci biir bëre bi bu ngeen xoolee dóorante nañ. bu ngeen xoolee bëre bi dóorante nañ. dóorante bi ci biir dóorante bi ci la ko presse jumloo. takk ko sànni ko. daanee ko wet te Modou Anta moo njëkk a xeex bi ci suuf. waaw parce que mais boo xoolee lamb ji Modou Anta sarax la manqué. la ilaha illallah. Modou Anta ay tegtal la manqué indiwul tegtal ci lamb ji. kon looloo ko ñàkkloo combat bi. waaw. parce que gis naa benn vidéo laay goota di rakku Modou Anta ak benn vidéo presse ndax presse dafa njëkk a def vidéo mu ne am na ay booy yi desee ci làmb ji xaw ma dañ doon ñëw ci yoon bi wala soit que ñu yéeg ci oto yi am sogob yooyu nee na sacrifice yi Modou Anta doon def la waaye laay goota dafa tontu presse ne ko yow sacrifice yi nga doon def pour bëgg am ndam moo tax yow nga raylu say supporter ak say ñi nga xamante ni dañ laa jege ñoo xamante yow lañ doon supporter ndax Modou Anta moo yoroon làmb ci loxoom bi mu ñëwee ba arène nationale nag foqati gi nga xamante ni moom la presse def ci wàllu mystique xam-xam bu ñuul wàllu rey la ko def ba tax ñenn ñi daal di ciy faatu. làmb ji lëndëmën la. lëndëmën gis nga làmb ji si suuru làmb ji laa la wax de bi ñëwee ba arène nationale du ma wax nag ñi dee parce que yàlla moo yor bakkan. waaye mbër képp ku koy topp te amoo bopp bee boo nga defaru. muy su côté presse di côté Modou Anta. la ilaha illallah. barki Seydina Muhammad mbër képp ku koy topp di dawee bopp neen. boo moytul doo fekkee njariñu mbër mi de. mbaar baal bi discipline doo ko fekkee. boo fekkee njariñu mbër mi. ndax am na ay soog yu amoon si yoon bi moom. parce que soog yooyu noonu ngay seen. galaaj yi ñuul yi la dañoo ëppante doole. pouvoir yi ñoo ëppante. parce que am na loo xam ne mënu ma ko décortiquer ci li nga xamante ne moom mooy internet. dëgg la ci vidéo yi. mais su ma neexoon dama koy décortiquer wax leen galaaj googu ci lan lay dox. galaaj yooyu nan lañ koy defaree. galaaj yooyu am na galaaj yoo xam ne du ma ko nëbbu ci cëru nit lay génnee. la ilaha illallah. cëru nit. cëru nit des fois ñu laaj la loxo. allahu akbar. des fois ñu laaj leen sangam ak sangam. loxo nit ci làmb. barki Seydina Muhammad. suñu Xaadim li nga wax doy na. des fois ñu ne la boo ñu indilee baaraamu nit ñu sacrifier ko. lan. des fois ñu ne la dóor mu daanu baaraamu nit lañ koy defaree. am na lappataake yoo xamante ni ay sacrifice la. ilaha illallah. buñ la doonee teel ngay def doo xam lu la daan. barki Seydina Muhammad. lamb yëpp sacrifice la. lamb boo ko ñemewul doo ko def. lamb boo ragalee amoo fit bul ko def parce que lamb da nga tëdd ba digg guddi ñu yabal la ne la demal ci armeelu néew bu bees tàq nga indil ñu fa temps ak temps percal bi wala suuf si wala leen ak leen. dama lay wax lu garaaw laa lay wax de. armeelu néew bu bees. waaw tàq bàmmeel bu bees. ñoom ñaar est-ce que am na ku ci duggoon ci bàmmeel. waaye dégg man du ma si def. ay sëñ Xaadim sa première vidéo de tëj na dëkk bi ndax waa Thiès ñu ngi la doon karkaree waa Pikine ñu ngi la doon karkaree. waaw xam nga waa Thiès ñu ngi ma doon woo mais ki ma woo daa récité. foofu noonu am na lu fa xew. sama loxo waru fa woon dugg.
man làmb bu ma si waree dugg rek xam naa ko su ma si warta dugg rek du ma si dugg moo tax nag ma tegtale leen ne leen làmb gis ngeen am na sengoor yoo xamante ni perkaalu néew lañ koy defaree am na yoo xamante ni mbaaxu jigéen goo xamante ni dafa gis mbaax lañ koy liggéeyee man dafa ma de xam naa sengoor waaw Xaadim li ngay wax làmb de barki Seydina Muhammad xam naa làmb dëgg gis la nga am na perkaal boo xamante ni bu ñu ko dalee 4 mètres lay doon mais mën naa ci liggéey ñun nañ ci liggéey loo xamante ni tomb nit mbaaxu jigéen lay doon tomb mbaaxu jigéen ay lim la kooku boo ko muuree nit mënu laa jàpp ci gàllaaj mais gis naa tamit mu daanta sottee ko meew la wala soow Torres tamit yaakaar naa sottee ko meew wala soow ñoom ñaar moment boobu ñu ngi commencé ndiroo ay gàllaaj mais biñu dee ba ci biir géew bi ku ci nekk la ngay def ak sa morom la muy def bokkul xam nga lan mooy problème bi parce que foofu dañoo méngoo parce que heure boobu noonu rawaanu jullit bi moo ñëw parce que waxoon naa ko sarax bi loolu la woon ñoom nag foofu dañoo réer Modou Anta foofu war woon def noonu Modou Anta bu mu ne bëreet ay mburu la waroon génne sarax arène nationale ay mburu waaw dagg ka di ko jox gaa yi parce que loolu noonu moom mooy permettre Modou Anta am dara ci terrain ñu wëlbati waat Modou Anta bi mu ñëwee teg daa waroon a génnee ginaar gu weex ginaar gu weex waaw ba muy door a dugg arène ba muy door a dugg arène nationale beneen bi Modou Anta fir wi daa waroon a dem ci côté mais dafa am heure yaa ilaaha Modou Anta ay sarax laa la wax ay sarax ñoo ko xañ làmb ji ay sarax waaw ñoo xañ Modou Anta ñoo ko xañ làmb ji parce que waa Thiès man mii sax woo nañ ma ne ma woo nañ Sëñ Xaadim mais jotoon nañ ko waaye bi ñu waxtaanee ak moom après jotuñu woon déggoo ci suba si woowaat nañ ko jotuñu ko ñoom ñu ngi ko doon wax ba si yàgg ñu ne comme mujj na demee ni te làmb ji jàmp na nañ dem rek dafa mel ni kon li nga doon wax moom moo ñëwaat par la suite tamit dégg naa am na tegtal boo xamante ni maay sàcc wax leen ko Sëriñ Xaadim jox na ko waa Kër Presse ci dernière minute. waaw loolu moom loolu lu wér la loolu lu wér la du ma tudd tur mais ñoom xam nañ ndax bi làmb ji demee ba nga xamante ni làmb ji des na dara desul dañ ma woo fii téléphone bi ma woowee téléphone xam nañ ne làmb ji dafa lëndam ay 17h30 ay 17h30 yooyu ma jox leen tettal waaye tettal boobu nag ku am sens a ko jël dëgg la waaw ku am sens rek moo ko jël parce que làmb moom boo ci naree bokk da nga ciy bokk nee naa leen mbëri dañuy dem ba arène nationale tiit woo Sëñ Xaadim borom réew la ilaha illallah déggoo ma de fay say million ay sëriñ dem ba arène nationale tiit woo Sëñ Xaadim borom réew bàyyi ña nga fayoon ñëw woo Sëñ Xaadim woo Sëñ Xaadim mu lijjanti làmb ji fi mu toog kon te moonte Sëñ Xaadim ci jouru làmb ñi nga ko woode woo ko béy de làmb ay million la tasaare ci àll bi dem ba tiit woo jàmbaar ji woo gaynde arène nationale bi mu ñëw loolu kay di la kon kooku yow bu la teeloon a woo làmb ji kenn wax waaye déggoo li ma la wax xanaa dama ne la Modou Anta dafa bàyyi victoire bi victoire Modou Anta mi ngi woon Yoff gi yàgg nga koo wax de victoire Modou Anta mi ngi woon sama loxo nii barki Seydina Muhammad te bu doon noonu leer na li ma doon wax dafa leeroon man na ba tuuma direct laa koy wax ñëpp dégg ko dama ne ko ba ma woowee téléphone mu mooy dégg dama ne ko boo ñemee boo ma joxee li ma la laaj ma yóbbu Modou Anta arène nationale du ma ko jox butéel du ma ko takkal du ma ko jox mu suuru du ma ko jox mu dara ay tegtal laa koy jox mu daan laa mu ji ñibbi maa ko wax man Xalil tey Sëñ Xaadim barki alxuraan lii laa ko wax mu may dégg woon na man koy déggante nañ téléphone ma ne ko nag du ma si wàññi 100 francs ndax bu may dugg samay ndaa di seet man maay jël samay moyen def ko si dëgg la kon man mbër mu ma soxla danga may fay te dañoo bàyyi ba jaaxle doog laa woo dañuy bàyyi ba jaaxle nag ba dem arène nationale du benn de ñaaree saar billaay wallaay du benn du ñaar du ñett du ñeent ay mbëre ngi am ay ndam te sama loxo mu ngi ci te sëriñ ya toog seen kër ñi ngi yaakaar na ñoom la te moonte ay tettali leer nañ laa leen di jox arène nationale ciy làmb tegtal la comprendre nga kon Modou Anta dafa bàyyi yoonam waaye Modou Anta ba ñu xëyee dañoo waroon na dem ut juróom ñaari li nga xamante ni nag moom mooy ay paquetu tàndarma génneel ko Modou Anta fara ndax lamb ji neex ci moom ñu jël ay glace ay 2 heures ñu tegal ko Modou Anta ndax lamb ji oyof ci moom ñu demaat ba mu yàgg ñu demaat ci Modou Anta ba tey ñu dem géej bu ñu demee géej ut fa ñetti butéelu meex waaye da ngay yóbbaale soow pire moom ut fa ñetti butéelu mbeex meex mi na ci géej meex mu ne ci géej ñaari buy bàkku nga koy sotti Modou Anta beneen bi bu demee ba simmeeku ba nga xamante ni dara desul lu dul sëgg nga sotti ko ko la ilaha illallah doomu tuur la allahu akbar déggoo leen ma de Modou Anta ay mbiram fii la nekkoon fii Yoff tey Sëñ Xaadim waa Thiès réccu nañ luñ la jëflante wut ak yow de waaye nag balaa ngaa xam rek da ngaa dem arène nationale ñi ma woo contre arène nationale ma ne leen bay yéey na mbuus dëgg la am na ñu ma ci woowaat bañ demee woowaat nañ ma ne ma Sëñ Xaadim loo gis ma ne leen bay yéey na mbuus waaw
parce que xam nga lu ma tiitaloon. mooy la gënn gi. gënn gi gënn gi rek man gënn gee ma ci yam gënn gi. gënn gee ma yoon de gënn gi. gënn gi ak wàq bi digg stade gënn bi ak wàq bi. mais gënn gi ak wàq bi moom dégg naa sa loxo ngi ci. non sa loxo ngi sëñ Xaadim parce que waa kër moo daan te ñoo la njëkk a woo jiboo ak ñoom waa kër presse woo la gënn gi ak wàq bi sa loxo génn ci ndax xam nga lu gën a doy waar presse dafa ñëw fekk mu daan taxaw mu am lu mel ni gerte xooma ceeb xooma lan sotti ko ci ay wetu tànkam bi mu demaatee ay 30 secondes di ñëwaat ñu tibb tànku moo daan te génn ko ci biti. waaw xam nga léegi laabu lépp perte njëge esa non sa loxo génn ci waa Thiès nelaw ngeen ay boo leen yëgoon waaye bu ma yëgoon romb na la di dem. waaw gis nga. woo Serigne Khadim borom réew mi ndax combat bi combat capital la Modou Anta waru ko waroon. non déggoo li ma la gis nga Modou Anta bi muy dugg si. man mën naa leen a wax làmb ji nu mu koy Modou Anta bi muy dugg si ba bàkk ba pare yaa may dégg. daa futteeku rek ma ne ko ñàkk na làmb ja. gars yi këf nañ ko. waaw. foqati nañ ko. parce que Modou Anta côté bi mu bëree sax daal njëkkut a baax si moom. waaw. ci làng lañ bëre de. làng googu baaxul ndewoon naa leen am na mbër moo xam ne bu bëree ci làng bii day ñàkk. bu ñàkk na bëree ci làng bii. na nekk ci làng bële wax nga ko ci sa vidéo. na dem ci làng bële. mbokk yi toppi leen vidéo bu njëkk bi. toppi leen vidéo bi rek ngeen dégg ko ma ne leen. làmb ji dinañ dóolante ay coups dinañ xeex dinañ bëre. waaye ci wet gi lay jeexee lan la ko freiné da ko takk. dóor ko fes. ànd ak moom ci wet gi mu daanu. dëgg la te ne woon nga ma ragal naa ci coup bu doy waar deret ja. deret bi tuuru. la ilaha illallah. kon làmb ji ñun dañ koy seet ñun gis nga ñun billahi wallahi taalaay buñ ma amu doon digal man laa la wax man ñu jox ma digal man mën naa taxaw biir Jàmbaarloo TV di wax ne diw mooy daan man ragaluma loolu. la ilaha illallah. te barki Seydina Muhammad su ma sama waajur wu jigéen bàyyi woon billahi wallahi taalaay ma giñal leen ko fii damay taxaw carrément ne la diw mooy daan man ragaluma loolu. wax nga ko sëñ Xaadim ndax Balla Gaye Tapha Tine fii taxawoon nga ne Tapha Tine day ñàkk combat Balla Gaye 2 da koy daan sa waajur bu jigéen moom moo la ci génn ne la del wax rek waaye bul waxate diw mooy daan ndax am yërmande ci mbëri. xam nga loolu boo tax ndax man damaa bëgg sama yaay. dëgg la parce que bëgguma tamit mu gis ci man lu ko metti ndax mag la bu la woowee téléphone ne la defal lii waaw mag bu la ñekkee ci néegul lëlëm moo la mën a wax fa ngay toogee. dëgg la kon ñun man sëñ Xaadim borom réew mi man ñeme naa man Jàmbaarloo TV man laa la wax. ñu koy sëriñ yi di defee ma génn ne leen hee diw mooy daan diw. ragaluma loolu de. man duma muy sëriñ buy dem vaar. sëñ Xaadim borom réew mi. waaye dinaa leen jox ci làmb loo xam ne bu jeexee ngeen dar seen gémmiñ. allahu akbar. dama ne leen bu jeexee ngeen dar seen gémmiñ. waaye nag gis naa loo xamante ni tetal bu doy waar Pape Sarr moo ko indi si làmb ji. Pape Sarr bu Pikine. Pape Sarr bu Pikine. moo ko indi na lu tetal bu doy waar si làmb ji. kon dafa mel ni làmb ji làmb na ko. non Pape Sarr làmb ji làmb na ko. te daj na ko. làmb mag la ko def. waaw man gis naa ko. man gis naa tetalu prince. te gis naa ne waa Pikine dañoo booloo ñëw. gis waa ginnaaw raay dañoo booloo ñëw. mais attention. Marème Naar. sarax la ci prince. barki Seydina Muhammad. lu leer laa ko Marème Naar sarax la ci prince. sarax la ci prince. maa la ko wax. ça veut dire que. prince na ko téye juróom-ñaari loxo fukk ak juróom-ñett. maa la wax lii man. Marème Naar jig nga prince. ma ne Marème Naar sarax la ci prince. prince loo koy gën a jàpp benn jàpp ba ak fii à cause de Marème Naar bokk na ci. allahu akbar. bu amee mbooloo à cause de Marème Naar bokk na ci. xanaa suñu Xaadim Marème Naar da la woo. bu amee buzz à cause de Marème Naar bokk na ci. wax dëgg te yàlla tax na dee na leer. kul haqq walaw kaanal. dama ne Marème Naar sarax la ci prince. la ilaha illallah. moo tax bi làmb ji ñëwee mu tawat feebar. ndax la mu yenu la. daa feebaroon. Marème Naar dafa feebaroon avant combat prince. suñu Xaadim ku la wax loolu. man maa ko gis si ndaay. yaa ko gis si ndaay. te Marème Naar na génn. Marème Naar avant combat bi dafa tawatoon. allahu akbar. ba mu tawatee la mu yenu la. dafa la ilaha illallah. billahi wallahi taalaay Marème Naar dafa yenu ci làmb ji ay mbir. day seet ci biir ba seet. waaye Marème Naar dafa am bopp. mënuñu ko coroxee noonu. déedéet. Marème Naar borom bopp la. daa mel ni sax moom doomu laaxkat. billahi wallahi wa taalaay wax naa leen ko ngeen weddi ko Marème Naar sarax la ci prince. tey sëñ Xaadim. moo tax mu ne làmb ji dem rek jël la cekki bi njër. cekki bi njër. làmb ji dem rek jël la cekki bi njër loolu làkk pël la. dëgg la. moo tax ma tegal leen ne leen saa ebaa ni doole wata ya. nee naa leen Jàmbaarloo TV yëpp fii lay xewee. fii la lépp di xewee. dama ne Marème Naar na ko prince téye.
abonné leen na ko presse di yëkkati alalam di ko jox partagé leen na presse di bégal Marème Nar lu mu am ci alal wala ci avance balaa mu cee def dara na ci Marème Nar lekk dërëm man maa ko wax man sëñ Xaadim borom réew Xaadim kilim baa ngi tàkk yaa ma ne dama ne Marème Nar nañ ko delloo njukkal ma ne Marème Nar na ko presse delloo njukkal na ko décoré na ko tuddee drapeau bi Marème Nar ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar waaw